xeewal moom la yàlla xëy fop ngir di ko fay jëfam ja moom da daa jub bu tudd xeewal moom la yàlla xëy fop ngir di ko fay jëfam ja moom da daa jub fasu ndigal la mas di warte wàccul baam wa soolu fa yàlla moom te gaakul te am na xaboolu lu ma saa ñaan mu gaawaam mbiram di géej gu baawaan te ànd naag te Mbàkke Gaynde Faatma nangul ko naa ko Mbàkke yow mi ñaak ma defar ma ñaggil ma nekk saadex wasaabi xoona naa ci raw ci waafex déggoog boroomam jubooki mbookam ma neeki maasam yem naa Asen Njaay déggoog boroomam jubooki mbookam ma neeki maasam yem naa Asen Njaay déggoog boroomam jubooki mbookam ma neeki maasam yem naa Asen Njaay deful lu buur si bu fardooki mandóob su naaki waajib ñooy tool Asen Njaay toolam bayaana te mbay ma set na jaajëf ja ñëw na fasañ Asen Njaay li tax boroomam bégoon ci léppam fab cay nga neelam jox ca Asen Njaay kon dañ lay ñaanal yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu may la gudd fan ak xéwal te dëgëral baat bi kon dañuy woyee rek daal di jox sëriñ Mun Njaay général mu ñëw daal di def li nga xam ne si mooy kàddu daayira Muxaddamatul. xëy na day ndigal loo xamante si ni mbooleem ndaw yi nga xam ne si ni ñoo jokk ci kër sëriñ Mbàkke Sylla Njaay xéwal ci sëriñ bi duppeele woon daayira Muxaddamatul Amda fi Masaya Mifta ñoom ci boppam ñoo boole seen i kaddu jox ma ko ci man mu xeebu mi ma fas leen koo jàllale ci sunu kanami sëriñ suñuy kanami waajur moo xam muy góor wala jigéen mag wala ndaw mbooloo mi nan gën a góorgóorlu ci liggéey bi nag buñ ko waxee mooy génnul bëggub sëriñ bi li ci jiitu mooy lépp loo xamante si nii sëriñ bi bëgg na ko ci dëkk bi ñu def ko ni mu ko bëggee lépp loo xamante si yëllul ci dëkk bi ñu fexe ba kenn duñu ca gis bu loolu jàllee mu jëm ci kër gi ñi ngi soññi mbokk yi nga xam si ñoo bokk sëriñ Mbàkke Sylla Njaay xewal ca mun ñu ko séddoo ndax kër gi li fi ñépp wax genn kàddu la mooy aslamtu nafsi jébal naa la sama bokk àdduna ak alaaxira kon jàpp naa ne wàcc amul ndax bu wàcc doon am kon suñu jàmbaat ya wàccoon na bu yàgg yàgg tëbee ginnaaw bi nga jébaloo ba noppi sëriñ bi bu ko neexoon mu ne la kaay toog fii sama wet nga may xëyal di ma gontal loo liggéey jox ma lu ma am bokk ak yow comme que nag ci mbaaxam akuk yërmandeem tax na mu bàyyi ñoog suñuy bopp nii yitte àdduna la rek dañ ko koy jox ba mat sëkk lu tax ñun àdduna bi nga xam ne si nii buñ fi nekkee dañ koy jox yitte ba mat sëkk waaye bari na ci man ñi mel ne man yitte sëriñ bi moom maanaam joxuñu ko ni mu waree ca loolu moom képp ku koy def ne ab taalibe nga yaa ngi nax sa bopp ndax ab taalibe doxewul noonu taalibe moom yaakaar naa bu noppee dégg ndigalu sëriñam yaakaar naa wërta am ci leneen soxla kon mbooloo mi waajur yi ñu ngi leen di soññi ci daayira bii nga xam si mooy daayira Muxaddamatul Amda ndaw yi fi nekk ndaw yi kër sëriñ Mbàkke Sylla Njaay xewal lan ca li fi nekk néew na lool ca kon yéen waajur yi am ngeen ci responsabilité bu mag a mag nag ndax ndaw li nga ko tàmmal lekk loolu lay wéyee ndax gone moom fii ñu toll ci àdduna ak fi jamono ji toll ku ne xam ne ni yëngu-yëngu yi bari na lool waaye ku ci dimbali ko wala sëriñ bi teel laa dimbali ba nga jël sa doomi bopp wala sa doom ju mën a doom ba nga nàmpatal ko ci liggéey sëriñ bi yaakaar naa la nga ca bëgg lépp da nga ko am ndax kër gi moom ñi fi jot a nekkus néew gàcce ngalaama xëy na faréewu ma ci mag am na ñu ma ci mag waaye bariwul waaye xam naa ne bu fekkente ne bëgg sëriñ Mbàkke Sylla ak nangu koo liggéeyal ak nangoo joxe man biir na man bu fekkonte ne concours la ñoom danañ jël pee ndax ay ndaw lan yoo xam ne si ñëpp dañoo toll ci buntu buut waaye ñoom de biir na ma ne bunde ëllëg bu nu amee ay milliards mën nañ ko defal sëriñ Mbàkke Sylla bu ma ko waxee man dinaa ko gëm ca keneen ku ñu ko wax ñun ko bokk danañ ko gëm ndax bari nit ñoo xam si nii
dan naan man de bu ma amoon ay milliards liggéey sëriñ Mbàkke Sylla Ndiaye xéewal ca fi mu toll nangu ñu fa liggéey sëriñ Mbàkke Sylla Ndiaye kon loolu bu ñu ko waxee seen bopp la ñuy nax sëriñ bi kenn mënu koo nax ca képp kuy liggéey jëloo di liggéeyal sëriñ Mbàkke Sylla Ndiaye ngir may ko da nga koy liggéeyal ngir ëllëg yawmal xiyaam nga am lu mu la fa dencal. kon mbooloo mi àdduna bi dem gi bëri na ku ne xam na ne gàllankoor yi bëri na waaye képp ku taxaw ak sëriñ Mbàkke Sylla Ndiaye xéewal na nga xam ne gàllankoor yooyu yàlla mën na la cee musal. man de sëriñ bi lim ñu wan ñu doog koo gis nii ci saahil nii ñun bind nañu ñi jàpp sëriñ Mbàkke Sylla Ndiaye seen fukki ak loxo ak juróom ñëw ñu seen benn morom. kon loolu niñ ko yéenee suñu bopp noonu lañ koy yéenee njaboot gi nga xam ne si nii ñi ngi ci yeneen i kër yi ci agsi wuñ ci liggéey bi kon waajur yi boo leen yeggee ngir yàlla jëmmi sëriñ Mbàkke Sylla Ndiaye xéewal min bokk ngeen soññi njaboot gi ñun ñëpp ñu àndandoo ñëw ci kër sëriñ bi liggéeyal sëriñ Mbàkke Sylla Ndiaye xéewal ñi nga xam ne si ñooy ay mag mat law foofu sëy ni moo fi nekk nañuy dem ca daara ba dafa wuy ji ku fi am doom joo xam ne jaaroon na ci daara ji ba jóge fa na nga fexe ba mu dem ca daara bee nga xam ne mooy daara doo ngi dafa wuy ji ñi nga xam si seeni doom wala lu ñu yilif ñi ngi bitim réew nan fexe ba daara yay dox ca bitim réew ñu mën faa wuy ji ndax lépp génnu ko sëriñ Mbàkke Sylla Ndiaye xéewal te sag bu fi am ñun ñëpp ñoo koy sagoo ca kër goo fi gis ñu koy sagoo nag taalibe yaa tax kon ñun taalibe yi nan gën a góorgóorlu nan gën a takkatu nan gën a jàpp nan gën a liggéey liggéey gi nag mooy kenn ku ne nga fas yéene doon jëwriñu sëriñ Mbàkke Sylla Ndiaye xéewal jàpp ne liggéey bii kat man mii lu fa dox man maa ko war a doxal waaye boo jàppee ne yow mii kat gaa yaa nga fa kat lu nu def dana baax déedéet bu ñëpp mel ne yow dara du fa baax ndax dayra ñett yii la làmboo da ngay teew boo agsee da ngay teewlu boo agsee da ngay teg ñett yooyu boo ci bàyyi rek yaa ngi yàq ci ponki dayra dara kon mbooloo mi boo leen demee nan soññiwaat njaboot gi nan soññiwaat suñuy bopp ñu xam ne ab taalibe rek la mën a doon mënuñoo rëy ba wees ay taalibe mënuñoo suufee ba dunu doon ay taalibe kon ñi nga xam ne si ni mooy mbokki jigéen ñi suñu yaay fexe leen ba mat la foo seen ni ko seeni moroom yi defee ngeen defee ko nu ko raw ndax tey jii ku ñëwoon ci buntu kër gii kii daggub rosi ne damay dugg ci kër gi ki daggub rosi bu ne day dugg tamit kenn mënu ko tee dugg ndax boobaa da nga naan ëppale wu ma fi dara ca moo la fi ëppale nag ndax ki nga xam si dafa jébale mën a gëlbatik du ko doxee kooku moo la ëppale ci sëriñ kon bu nax suñu bopp nan gën a góorgóorlu nan gën a jàpp kër gi sëriñ bi lépp lu mu déglee ñu ne ca lépp lu mu tere ñu bàyyi ko fu mu mën a woote ci àdduna bi nan ko fa fekk ndax ñun ñii ku ne ci woon dara ne woon wakkat nga daa wut si kër sëñ képp koo xamante si nii tamit ëllëg yàlla def na li gën ñaanoo yàlla ka nga doon liggéeyal mu ñëw di la taxaw sëriñ bi nga yaakaar rek nga bëgg mu taxaw la waaye nag fexe ba sëriñ bi wax ci yow li mu xam ca bañ a wax ci yow yërmande ndax bañ la ñoo xam si ni ëllëg bu ñu dëndoo sëriñ bi yërmandeem ak mbaaxam rek la leen di seedeel waaye mun leen a seedeel lu ñu ko jëfal kon mbooloo mi ñu ngi jégalu ci kàddu yi lu ci jëm nan ko sante yàlla sunu borom subhanahu wa taala lu ci dëng ngeen xam ne man mi wax maa matul ndax dafa guddi li ñu waroon a wax ëpp na lii ñu jublu ci màggal gi tamit jaayante yi képp koo xamante si nii sëriñ Mbàkke Sylla Ndiaye jaral na la sëriñ Mbay Fooloo jaral sëriñ Dara San jaral na nañ jéem a jaayante ci màggal gi ndax am murid wut te def lim tollool am murid toujours dafa war di def bay def lu mu jéem lu mu mënul bu ko defee yàlla mën ko caa dimbali wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. noonu tamit la ñuy jaar di ñaan li fekk doomu aadama ngi dox ci kaw suuf yërmande suñu borom subhaanahu wa taala yàlla na wàcc suñu sang ba sëriñ Mbàkke Sylla ak mboolem njaboot ga yëpp di nuyu mbokk yëpp moo xam fu waaye mën a jógee ak fu ma doon lu mu sori sori tànki ñëw yi ak yooyu dellu yi yàlla na ko borom bi subhaanahu wa taala def aw yiw te sotti ko mbooleem fu ab jullit nekk ci kaw suuf noonu tamit la ñuy jaar di ñaanal ki nga xam ne moo toogee toogaay sëriñ Mbàkke Sylla muy sëriñ Moustapha suñu borom subhaanahu wa taala guddal aw fanam lool ba yéene ji mu am yëpp mu sottal ko di ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yàlla nañu wan kii maanaam gudd fan ci moom ju tedd ji di ndokkeel mbooleem njabootuk sëriñ Darou Hassane gi nga xam ne ñoom ñëpp teew nañ fi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar ñoom ñëpp sëriñ bi dañuy sant mbooloo mi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon liggéey bi nga xam ne moom lañ doon liggéey ci diirub at mi ñu nekk ba liggéey booba sontu ñu ñëw fii fas yéene amal suñu ziar te ku ne xam na ne dara ëppul tuyaaba ci ab taalibe mu jóg dox ay jéegoom ngir ziyaare ji ab sëriñam suñu borom subhaanahu wa taala diggee ci ay digg yu baree bari Cheikhul Xaddiim it
wax ci ay wax yu baree bari waaye yéene joojee ak pas-pas ya nga xam ne moom la suñu mag ña jiitu woon amoon ngir dem ziyaar ji seenub sëriñ moo xam fu mu mën a nekk yéene joojee ak pas-pas boobee la mbooloo mi am ba tey mbooloo mi wax nañ ne mbooleem foo nekkoon ci kaw suuf danañ la fa fekk ngir ziyaara la waaye ngir nemmi ko sa jëmm ju tedd ji nga xam ne saa yu ñu ko gisee suñu yaakaar ak suñu mbégte di gën a dolleeku mbooloo mi ngi àndaloon liggéey bi ñoo ngi leen di sant bu baax te mbooleem li fu mas a jaar def nañ ko ba defee ko nu kawee seen jortu kon ñu ngi leen di sant jiital ci daayira Matlabul Fawzayni mooy daayira bi nga xam ne mooy daayira mag ñi te muy mag ñu neex a àndal di mag ñu bari yërmande ci ay ndaw di mag ñu jàmbaare di mag ñoo xam ne tamit du ñu jiital nit ba pare di ko fakkastal waaye dañoo jiital pare bàyyee ñu ak suñu sago kon loolu sant googu sëriñ bi ñoom la koy seedeel ci ñoom joo xam ne ñun daayira ndaw ñi am nañ ko ci ñoom waaye tamit noonu la ñuy berele cant ak ngërëmit daayira bi nga xam ne mooy dongay tarbiya yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir kër sëriñ bi di fi tarbiyewu ñoom it kat bi ñu wàccee taxul mukk ñu woyofal seen liggéey wala ñu dagg seen liggéey nakat ginnaaw tarbiyewu nañ ba sëriñ bi gërëm ñu rek dañuy daal dem toog bu ñu amee si la defuñu ko waaye dañoo boole la ñu am ak la ñu man ak seen i jëf ak seen i xam-xam yëpp ñëw ànd ak waa daayira bi di dox ci loolu di ci wax te mbooleem lu ñu fi mas a def ñu defandoo comme ñëpp ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di santit daayira Muxaddamatul Amda mooy daayira tuut tànk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi di ay jàmbaari fakk tëdd yoo xam ne mbooleem lu sëriñ bi bëgg bu ñu geesoo yem ci ñoom suñu xel dafay dal suñu xol dafay sedd ñoom it ñu ndaw ñoo xam ne neex nañoo àndal ndax am nañu yar ak i teggin te mbooleem lu leen seeni kilifa digal danañ ko def lu kawe seen njortu kon loolu ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal bu baax a baax suñu borom subhanahu wa taala def leen ay mag te def leen magi lislaam noonu tamit li ñuy sant ak gërëm daayira bi nga xam ne moo nekk bitim réew ak mbooleem seen i bànqaas ak seen i section ya nekk ca mbooleem bitim réew yëpp ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ndax kat fépp fu liggéey mën a àgg donte ñoom nekkuñu fi waaye seen i ñaq mi ngi ñëw te ñaq nag bu dee ñëw kon day mel nit ki dooleem day mel ne kàttanam mi ngi ñëw moo tax it fàtte wuñ kër gi guddi fàtte wuñ ko bëccëg ñu ngi ciy def mbooleem lu ñu am di ci def mbooleem lu ñu man di joxe seen i xalaat di joxe seen i alal di joxe seen xam-xam kon loolu lépp ñu ngi ko ànd ak ñoom di ko jëflante ak ñoom muy ànd bu rafet kon loolu tamit ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaanal Baye Dame mi nga xam ne moom la suñu borom dogal mu ne ci kanam suñu gën ko fay yàggal ndax ñun ñëpp xam nañ taxawaayam ràññee nañ ab taxawaayam ak mbooleem ñu mu ko àndal ñëpp kon ñoom ñëpp it ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm li ci des comme ni ko sëñ Modou waxee léegi ñu fas yéene soññeewaat ci li nga xam ne moom la ñu bokk te mënuñu ko séddoo mooy liggéeyub sëriñ bi defe naa sëñ Modou soññee na ci léegi ci ñuy fexe ba ndaw ñi di wuy si ci kër gi ndax li aju ci kër gi bu ñu doon wuy si ci liggéey bi romb na fi mu nekk kon na mag ñi soññaat ndaw ñi ndax kat nit ki fu mu yaakaar barke bu fay dem di fa daw di ko wuti dafa war dugal ak njabootam ndax suñu borom subhanahu wa taala mooy wax xu anfusakum wa ahlikum naaran na ngeen fegal seenu njaboot ci sawara kon bu fekkee ne da ngeen daw socc ci di wuti lu baax na ngeen di yóbbaale njaboot gi ndax kat gone kat ba ñàkk koo xam dane ki daal ñëw ci baay rek la xam te am na ñoo xam ne heure bu fu seenu dund yam fa la seen relation ak kër gi di yam ndax seenu njaboot nañ leen booyal ñu jëm feneen kon rikk waaye nañu dimbale booyal njaboot gi jëm si ci kër gi ñu booyal ndaw ñi jëm si ci kër gi ndax loolu mooy suñu sag te loolu lañ mën a sagale sëriñ bi nañu fexe ba boole njaboot gépp ñu nekk ci génn buum ba moo tax aajo ju fi nit mën a am ñun ñëpp ñu mën a àndandoo mën a faj aajo joojee nañ boole joxe suñuy doole ak suñuy jëmm waaye joxe suñuy alal ngir jëmm yàlla te yàlla tax na alal ji kat boo ko joxewul ngir jëmm yàlla mu dem feneen foo xam ne du neex suñu borom subhanahu wa taala te ku nekk liñ lay laaj ci kër sëriñ bi buñ ne loon at mu ne kaa ñu jox la ko doo ko nangoo jël ndax xam nga ne du jëriñ dara te xam nañu xil net 1000 francs yeeg téeméer yi ñuy joxe mënut a yor kenn kon nañu gën a làmb suñuy poos gën a yëngutu bu baax a baax ci cër bi ñu yàlla jox ak li ñu suñu borom subhanahu wa taala defal ngir ñu def ko ngir jëmmi sëriñ bi mooy ngir ñu liggéeyal ci yàlla ndax liggéey bi que li muy rëy liggéey bi yàlla kese la sëriñ bi musa woo kenn ci ñun nag na la kaay sama kër gi kaay joxel ma ci dépense wala kaay defal ma ci nàngam heure bu ñu woowee yitte la joo xam ne yitte ñëpp lay doon ndigal la loo xam ne jógee na ci ay kilifaam ñëw ci moom te heure bu ndigal jógee ci ay kilifaam ñëw ci moom
du ci yaakaar jënd jëm judul seen jëmm yu tedd yi kon na ngeen gën a góorgóorlu baax te gën a feddliwaat seen laxasaay bu baax sëriñ bi mbooloo maa ngi ñaan mbooleem lu ñu mënoon daaw ren ñu mën lu ko ëpp ñi ngi ñaan it mbooleem ku fi indaale ràgg wala tawat ñi ngi ñaan mu taqali ko ak moom ñi ngi ñaan it sëriñ bi nga defal leen ndaw ñi nga defal leen fajuk aajo nga defal leen it ñu mucc ci xew-xewi jamono yi xew ci àdduna te sëriñ bi ñoo ngi leen di dagaan di leen sàkku ngeen ñaan lii xew ci réew mi muy accident yu bari yi di am ngeen ñaan ci bu baax a baax a baax suñu borom wàññi ko bu baax te am nañ ci yéen yaakaar te ñoo ngi koy dagaan ci yéen di leen ko ñaan ku ne xam na ne jafe-jafe yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy dund te ñun ñëpp ñu maasee di ko dundandoo sëriñ bi ñoo ngi lay ñaan nga ñaanal ci mbooloo mi bu baax waaye nga ñaanal ci mbooleem jullit ñëpp. ànd gi moo koy waral mbooloo woo gisu na nag ñett rek moo ca nekk borom doole borom xam-xam borom wërsëg loolu lépp nañ ko buñ ko boolee takk ko teg diñ bëgg lépp danañ ko am tax loolu feeñ na ci bâtiment bii ndax keroog bi ñu fi mujjee ñëw def bilan bi nga xam ne moo ko waroon a terminé pour mu àgg lañ ñu ca waxoon mënuñu ko woon ñun ñi nga xam ne ñoo ko sémboon yàlla dogal borom yi xel ñëw na kër sëñ bi kat am na ay liggéeykat yu fi nekk ay maçon am nañ ko am nañ ay ouvrier am nañ électricien war nañ leen woo ñu ñëw taxawu liggéey bi bañ leen woowee da ngeen a bàyyi la ngeen xam ne moo doon seen yitte sax àjjuma ju nekk ngeen dajee fi booleeg seen liggéey ba liggéey bi sotti muy kuy indi ndox muy kuy indi ay móol ak ku manti doon ngeen jàpp ci ba liggéey bi sottee nii ba fas yéenee joxe caabi ji tey kon loola lu ko waral mooy ànd kon liggéey bi boo Europe ne ñoom rek ñoo ko moom Sénégal bu ne ñoom rek ñoo ko moom ñëpp a ko moom kenn ku ne lang ci am boo ko yeroo indi liñ bëgg lépp day jàpp ni kon sëñ Dame ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ju sax dàq ak xew goo xam ne bu déwénee buñ jël see fii kenn ku ne loo mënoon lu ko raw da nga ko mën ci kàttu yàlla suñu borom ci barke sëñ Mbacke War Sylla ndax sëñ Mbacke War Sylla day li mu yor yóbbaale ko lépp lu mu fa bàyyi ndax njaboot gaa ngi fi te ki ci gën a tuut tànk sax de kum ci xasal lan sa bëgg danga ko am waaye nag xas googee ne day fekk yow su boobaa nga raxas ak paan ba mu set nga taaj ko di root ñu dina cay defal mu mën a fees waaye ku yorul dara kenn mënu koo duyalal dara ku bëgg ku la duyal da ngay yor dara ñu mën la caa duyal kon nañ gën a góorgóorlu nañ takkaat suñuy laxasaay jàpp kër sëñ bi da xam ne amuñu lu dul kër sëñ bi sëñ Mbacke War Sylla bi mu dund ku masaan wax dafa lay wax ne man de sama kër sëñ bi lu ma am fa laa koy yóbbu kon ñun xam ne fii ci kër sëñ bi lu fi nekk ñun la war bâtiment bu fa war a taxaw ñun la war leneen lu fi nekk ñun la war kon nañ taxaw ci loolu tam mën nañ ko suñ defee li ñu war a def dayre yi di dox ni mu war a doxe kenn ku ne di natt la nga war a natt ndax li ñuy sas ci kër sëñ bi rek kenn ku ne wax dëgg yàlla man nga ko xanaa nag saytaane léeg-léeg day taxaw di la yomb leen mbir yi da nga yaakaar ne yomb def fekk yomb ndax kenn ku ne yaa ngi ak saytaane sa poos mu wóor na ne chaque jour yaa ngi xaaj boo xam ne boo ko defoon ci kër sëñ bi lañ nekk sas balaa am ay bis nga àggal ko ndax kenn ku nekk weer wu nekk li ngay fay ci sa téléphone bi ci wut loo wootee ëpp xajut ci kër sëñ bi kon nañ gën a góorgóorluwaat nañ pasteefuwaat nañ takku te xam ne kër sëñ bi lañ am te lépp lu fi defarit kenn lu ñëw di ko fi def kon nañ laxu saayu te taxawaat ci loolu ba kenn ku nekk xaar sa tànk tubé ci kër sëñ bi ba lépp lu ci bëgg ñu amee ko nu kawe suñuy njort ñoo ngi ñaanal sëñ bi moom it yàlla na ko yàlla doole may fan gudd lool ak mboolem njabootu sëñ Daaru Asan Njaay gi ñoo ngi jéggulu nag kàddu yi ndax kàddu yi ni ñu ko bëggoon wax dëgg yàlla mënewuñ ko noonu ndax wax ci mbooloo moo ñu xaw a jafe nañ ko waxee ñëw kon ci turu majlis Oustaz ànd ak jëri ji nga xam ne moo ko jëdi Serigne Mbaye Fall waaye fekk fi njaboot gi tamit délégation bi nga lim léegi du ma ci àgg waaye damay tàmbale ko ci Serigne Moustapha mii ak Serigne Ibrahima Jëma ñëwatul waaye Serigne Moustapha mii may wax ak Serigne Cheikh Irada nga xam ne ñoom it kenn jiitu leen ci liggéey bi ab liggéey la boo xam ne si dañ ko yoroon rek ñu leen ci aw ndax ginnaaw dañoo jëm ci màggal ak xati jamono te ñu am ñu ko mate sëkk waaye fekk fi seen njaboot gi Serigne Mame Mbaye mii ak Serigne Cheikh Mbacke ak Serigne Mbacke kon liggéey la boo xam ne si ñoom ñi fépp foo xam ne si njaboot ko sindaas gi war nañu faa teew la ko day seddu xarit ba ci ku mu mën a doon rek ci buntu kër yëpp ñoom ñoo leen fay teewal ci jotaay yu mel noonu jotaay boo xam ne bu laaj waxtaan la ak diisoo lu soxal kër gi kon loolu dëgg-dëgg mooy wundu mbooloo mii kon ñu koy xamal mbooloo mi yëpp waaye di rafetlu bu baax a baax jotaay bii mboolem kàddu yi fi ji bi yëpp ñu dégg ko di ko rafetlu bu baax a baax te dara taxut a jóg ñi fi nekk njaboot sindaas ñëpp lu la Serigne Mbacke War Sylla nekkoon ci donne ko ca magam yu baax yi ak waajur ya muy njaboot gépp lëkkaloo di wenn say loolu yi kon moo tax kuréel gi mu jóg moo tax ñu war a teew ci bépp jotaay boo xam ne si ñu ngi koy amal loolu nag day firndeel ne kon ñi fi nekk ñépp ay buntu kër la rek ndax yërmande yàlla moo yaatu lool waaye nag ñu xam ne benn la bunt boo ci jaar rek boo duggee rek ci sëñ Daaru Asan nga jawale ci Seex Xadim nga jawale ci yonent bi nga jawale kon ñu xam ne loolu rek la
di sant bu baax jotaay bi sant ñëpp gi fi teew yëpp di ñaan ziar bi mu bokk ci ziar yi suñu borom nangu la sëriñ waxoon ca Sarsara ak li mu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab soppe ak war koo ziare ak tawfeex ko suñu borom defal yàlla ko suñu borom def ci ziar bii. délégation bi nga lim léegi du ma caag waaye damay tàmbale ko ci sëriñ Moustapha mii ak sëriñ Ibrahima jëma ñëwatul waaye sëriñ Moustapha mii may wax ak sëriñ Cheikh Irada nga xam ne ñoom it kenn jiitu leen ci liggéey bi ab liggéey la boo xam ne si dañ ko yoroon rek ñu leen ci aw ndax ginnaaw dañoo jëm ci màggal ak xati jamono ca ñu am ñu ko mate sëkk waaye fekk fi seen njaboot gi sëriñ Maam Mbay mii ak sëriñ Cheikh Mbacke ak sëriñ Mbacke kon liggéey la boo xam ne si ñoom ñi fépp foo xam ne si njaboot ko si ndax si war faa teew na ko doy see doxali ba ci ku mu mën a doon rek ci buntu kër yëpp ñoom ñoo leen fay teewal ci jotaay yi mel noonu jotaay boo xam ne bu laaj waxtaan la ak diisoo lu soxal kër gi kon loolu dëgg-dëgg mooy moo wundu mbooloo mii kon ñu koy xamal mbooloo mi yëpp waaye di rafetlu bu baax a baax jotaay bii mboolem kàddu yi fi ji bi yëpp ñu dégg ko di ko rafetlu bu baax a baax te dara taxut a jóg ñi fi nekk njaboot si ndara sa ñëpp lu la sëriñ Mbacke Fassi la nekkoon ci donne ko ca magam yu baax yi ak waajur ya muy njaboot gépp lëkkaloo di wenn say loolu yi kon moo tax kuréel gi mu jóg moo tax ñu war a teew ci bépp jotaay boo xam ne si ñu ngi koy amal loolu nag day firndeel ne kon ñi fi nekk ñëpp ay buntu kër la rek ndax yërmande yàlla moo yaatu lool waaye nag ñu xam ne benn la bunt boo ci jaar rek boo duggee rek ci sëñ Darou Assane nga jawale ci Seex Xadim nga jawale ci yonent bi nga jawale kon ñu xam ne loolu rek la di sant bu baax jotaay bi sant ñëpp gi fi teew yëpp di ñaan ziar bi mu bokk ci ziar yi suñu borom nangu la sëriñ waxoon ca Sarsara ak li mu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab soppe ak war koo ziare ak tawfeex ko suñu borom defal yàlla ko suñu borom def ci ziar bii def ko ci njaboot gi kàddu yi moom xam naa du mën a gudd ndax waajaluñ ko waaye nañ xam ne kàddu yi mbégte la ak cofeel ak xam ne barab bi suñu barab la xam ne njaboot gi suñu njaboot la xam ne ñi fi fekk suñuy soppe la di suñu lu daggee ci ñun di cër bokk ci ñun ab cër la kon nag yàlla na suñu borom yàggal taxawaay bi li ngeen yéene ca bëgg ko yàlla nañ ko ànd colet ci ànd ko yéen di leen ci gunge di leen ci geesu lu ngeen gisee sëñ Moustapha yi ne ko gisee nga xam ne ñi njaboot si Abdou Khadre la ko def si Abdou Khadre ba ci suuf ñi ñëpp a ngi ci seen kanam noonu lañ taxawee lépp loo xam ne si méban ngeen ko ci sëriñ Moustapha mi ci sëriñ Abdou Khadre ci ku mën a doon ci jëwriñam ñëpp na ngeen xam ne lu ngeen ca def ñoom ngeen ko defal sëriñ Darou Assane ngeen ko defal sëriñ Touba ngeen ko defal kon nag ngeen doole góorgóorlu baax njaboot gi ca jàppante ca wóolante cay jéggalante cay jëllalante cay muñalante ngir ànd bi rafet ni ko sëriñ Darou Assane ñaane woon ni ko yonente bi ni ko lislaam sàkkoo ci sëriñ Darou Assane matal lépp sëriñ Mbacke Fassi la sàkkoo ko noonu def ci léppam ak dundam lépp ci topp ak nangoo topp mu nekk fi muy jag ba lépp jag ba ni fi mujje yàlla nañ suñu borom tafeexe googu ca tafeexu ñun ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi tudd bu baax di jéglu def ci seere ci ceeb ji sëñ daam teg ci sama loxo ma takk ci loxol sëñ bi dafa am lu ma fàttali dama bëgg ngeen xam ne sëñ Mbacke Fassi la ba ko sëriñ Mbay di yebal si Daaru Rahmaan Tuubaa gii bennum néegum ñax la fi am te amul fu mu ko këpp mu ngi ko këpp ca daara jële jàkkaarloo ko sëñ Mbay ji booba daara ji sëñ Cheikh Fassi la moo def am néeg fii def ci mbaar sëñ Mbacke fab néeg ba sëpp ci gannaaw ci wetu sow gi màggal gi ñu fi jëkk màggal maan ak moom ci ne boobee lan dal yoon yu ma jëkk yoonu njaamur ma doxi ko foofi laa ko fekk jébal ko liggéey ba bi ma sëñ daam jébalee ceeb ji ni ma joxal mooy ko sëriñ bi sama xel dem na ca loola nu màggal foofa màggal googa benn simisu alaaji ak tubeeg forog laa fi indi wékk ko ca néeg ba ànd ak sëriñ bi booba buntu kër sëñ Bay bi ma nga féete nele booba fii mbedd la moo xam ne dafa féex amutu nit benn waaye fa ñëw dolli bi ma defoon ci sama mbubb mu dindi ko teg fi suuf wekki mbubb ba yóbbu ba ma ñëwee dool kese laa fekk sëñ Mbacke ci jëmam walisam soxna nu Mbay Njaay bàyyi sëñ Fallu Baara bii ndey sëñ Fallu Baara mii moom la dama yët ko mu yët ko dugal ko ca wanam ci ronam waaye fekk na ko fa ne ko sëñ Mbacke ma yónni ci walis bi te araam sa ko mu ubbi mu ñoo di walis ba tànn lam ci soxla yóbbu loola mel na àll ca déwén sa
sëriñ bi loolu boobee mu ma yónnee Njaambur ma dem ba kër Saali mu jox ma turu sëñ Daam Awa jox ma turu sëñ Modou Ndiaye jox ma turu sëñ Daam Xoro jox ma turu sëñ Moustapha Ndiaye ba ma ne cëpp fekk naa fa sëñ Abdou Soodo ba toog fekk sëñ Baara ba toog fekk sëñ Moustapha Ndiaye ba toog mu won ma leen ni ma ñii de ñoom ñooy ndaw yi tax nga ñëw fi ba mu ñëwee an mooma ci la bis bi ma ñëwee ci liggéey boobu ci la sëriñ bi jënd kër gee ñuy wax kër Ibra Fall dëkk te déw sa jalan màggalee waaye ban ca màggalee sëñ Fallou Bara mi wax ko ne ko mënunoo soree te fii kenn dëkku fi te yaa fi gën a yey fa la ko joxe fii. Sëriñ Mor Seck Rijaal lii rek la ko waxoon Mor Seck mu ne ko Mbàkke mu ne ko jëlal ma sama ñaar dalli karbat yii sëñ Rijaal jël ko mu ne ko boqal ma benn bi sëñ Rijaal bokk ko mu ne ko roofal ma benn bi ci njël néeg bi mu roof ko Cheikhul Khadim ne ko ajjeel ma ak loxo bi nga bokkewu dàll wi sëñ Rijaal nee na ma yóotu jotuma ko mu ne ko ajjeel ma ak loxo bi nga boqee sëñ Rijaal nee na naka ma yëkkati daal di mboqoon wadd fi suuf Cheikh ne ko hëkkasa Mor Seck mango kenn du ma booleeg dara lépp lu waaye booleel man Ahmadu ma wadd bàyyee la loola da nga may jàpp man dong ma defal lu la kenn mënut a defal kon jàpp leen sëñ bi rek bañ cee boole leneen daal di am loolee. sëñ Mat Lo Mbedd Cheikh Moustapha laaj ko ak taalibe mooy lan mu ne ko Mbàkke rek seet ci yow nun dañ dul xam dara. sëñ Moussa ne ko waxal am nga ci ndigal mu ne ko ak taalibe day baax na amuk taalibe baax na waaye xam ko da caa baax te mënoo ko amit te xamoo ko waaye Cheikh Mat Lo Mbedd ne ba nga ko xamee ba mu ko nag xam ba xam da ngay dox wala da ngaa taxaw da caa gënaat sëñ Ndaam ne taalibe bi dox na taxaw xool boppam su ñëpp defee ne moom sëriñ bi am li mu bëgg kookaa nga ci yoon wa ne làbbuli tawee taway yow nag bu ñëpp sëñ dem la mu bëgg nee na da ngaa taxaw waliyaasu billah defe naa nag di jàngaleeg taalibe ñëw ci ëttub sëñ Mbàkke Fassila ak sëñ Cheikh sëñ Mbay Fallo yaakaar naa ne leneen loo waxit dañ lay déglu rek waaye ak taalibe moom fii la tàmbalee ndax sëñ Mbay ka waxoon ne course bu ma fekkee rang naa te soxlawuma deuxième wax leen bii ma fekke kon kooku kon xam ne ak taalibe rek la doon jàngale fi ñu koy jeexale lii ngeen def muy lii ak yu baax yi ma fi dégg yépp def lu baax Cheikhul Khadim daa génn di ko jàngal mag ñi bind baatub def lu baax ñu bind ko ba mag ñëpp toog Cheikhul Khadim ne leen hakaza kuy def lu baax day baat bi li mu ëmb ci xaraf moom ngay am baat bu ne daam loolu ci yàlla defal mu teg baaram tedd ba ca loxo ba daal ne daal gi daful balaa i wa durri yàlla danay jeeñal balaa yi ak loraange yi faa gi mu ne fatxul xayri suñu borom daf lay ubbil yiw yépp baa gi mu ne baqiyatul janna saa boo faatoo des àjjana alif ga mu ne ikraamu naasi nit ñi dañ lay teral xayin gi mu ne xafar laa su yàlla daf lay jéggal say bàkkaar kon lu baax nga waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh sëñ bi nag sant na leen gërëm na leen mi ngi leen di ñaanal nee na mi ngi seereel sëñ Mbàkke Fassila seen jëmm yii xolam sedd na ci yéen ak njaboot gépp ndax néew na de niñ ko waxee léegi mbooloo mi néew na bu doon fukk mën na ne juróom-ñeent ñëwut benn bee ñëw waaye benn bi de yor nañ pas-pasu loo xam ne bu fukk yi ñëwantit mënuñoo weesu lii kon leena nee na ay jullit ngeen ay taalibe ngeen ay gor ngeen yu dëggal te dëggu te gëm sëriñ Mbàkke Fassila nee na seen jëmm yi bu sëriñ bi del si woon jamono xaw ma ñan de waaye yéen ñii kenn du ci soppi toogin kenn du daw ndax yéen a nga ca leen war kon nee na rikk waay loola nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax te xam ne mooy lépp tey ak ëllëg kon sant na ba fa sant yam di ko jaarale ci magom kër gi bàyyi am di ak ñëpp sëñ bi nee na li nekk ci xolam mënu koo tudd te njabootu sëriñ Mbàkke gépp noonu la demee ci ñoom waaye nee na nag ñuy dimbalante suñ biir di yërëmante suñ biir di dimbalante suñ biir te yàlla rekk a tax ak jëmmi sëriñ bi kenn ku ci nekk sa yittey moroom na doon sa yitte te doomu aadama bu ne lépp looy def walla looy wax ci doomu aadama nga seet ko sa jëmmi bopp ndax yàlla rekk moo fi nekk te kenn ku ne am nga ayib te bëggoo ko tudd te kenn ku ne da nga laloo sa loxo ndeyjoor ci bàmmeel te bu boobaa loo waxoon da nga ko waxaat kon lu waaye di wax ci moromam jaamam sëriñ mi ne nga seet ko ba seetaat ko ba ëllëg yomal xiyam boo faatoo ban teg la ci bàmmeel munkar ak nakir buñ la laajee nga mën caa jaaraat muy góor sëriñ mi ne nag loolu génnewu ci kenn
muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw nan leen nëbbalante ayib yi tey dimbalante yàlla tax te xam ne kenn matut ku nu lu ñutu gis ci yow sikk kon kenn ku ne nëbb sikki moroomam na ko sikki boppam doy sëriñ Mbàkke Njaay moo gën a sikk ci àdduna kon bu bëggee lijjanti sikki Taala Jaañ mi ngi ci lum xamut te suñ borom ko bari yërmande la de ku mën a jéggale la ci diggante jaam bi ak boroomam waaye diggante jaam ak jaam lépp lu ci waay wax wala nga def ko ci muy àq lu mu tuut tuut su la ko jéggalul bala ngaa jéggi siraat da nga ko fay te mbooloo mi loolu war nañ koo seetaat bu baax de te bàyyi ko xel te kenn ku ne def ko sa téere di ko fanaanoo di ko nganaayoo di ci xalaat ba xam yow yaa ngi ci loolu wala nekku sëriñ bi nee na ku ci nekkoon na nga ci génn ba set képp koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi nee na di dégg kàddoom ka nga denn na nga ko jox sa loxo ne ko baal ma àq lépp loo ko jàppaloon na nga ko bàyyi bisub tay te bu ko jàppale ci dara te bul tegal ci derub kenn dara sëriñ bi nee na loolu mi ngi koy digal ñëpp la ca tegu nee na mooy ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe na ko muy war may Touba sëriñ bi nee na mi ngi digal njabootuk sëriñ Darou Assane gépp rawatina njabootuk sëriñ Mbàkke Fassila nee na bu kenn buñ seen kenn ca loolee sëriñ bi di tere buñ ca seen kenn nee na lool yi nag lañ ciy jiital mooy waajur yi nga xam ne ñoo jiite njaboot gi nañ dij seenu njaboot ndax kenn ku ne ab sàmm nga ci sa njaboot te suñ borom dana la ko laaj ëllëg nga dij leen ne leen de am murit laa te saadeex laa bëgg a doon lii sëñ Muntaxa di tere ci dëkk gar naa ci sama bakkan bii sama njaboot ku ko ci def dama lay duma mbaa buñ la jàppee sama yoon da ca nekk duma la lijjanti nee na buñ ca tàmbalee du jar benn homme de loi di jàpp kenn ku ne mën ngaa yar sa bopp nee na kon loolu mi ngi ñu koy digal ñun ñii ñëpp ñu góorgóorlu ca bu baax kenn ku ne xat sa tànk tuba li sëriñ bi tere bu ñu ca kenn séen bu kenn lijjanti kenn na kenn ku ne jéem a lijjanti bopp ba yar boppam sëñ Mourou Moussa kat bi mu toogee xalifa sëñ Touba yen bi diis yëngu yi bari daa am mag mu ko xool ba mu yàgg mu ne ko Mbàkke yen bi diis na yërëm naa la ci lool Cheikh Moussa ne ko yow ana loo ma ciy dimbali mu ne teg sëriñ bi ne ko yaral ma sa bopp rek ba du ma la lijjanti kon sëñ Moussa mii nee na ñu yaral ko suñ bopp ba du lijjanti kenn la ca tegu nee na mooy ndigal li nga xam ne jaar na si Ahmadou Mokhtar jaar ci Cheikh Moussa Mouhamed ñëw ci suñ si araada muy sas wi nuñ ko diglee woon képp koo xam ne jotoon nga leetar sas woow yi jëm ci ndigaloo université bi sëriñ bi nee na ñu góorgóorlu ci suba ku ko mën nga indi ko wala buñ màggalee ba suba ga ñu jébbale ko nii ñu jébbalee caabi yi aaji yëpp faj saahira bu baati na sëriñ bi nee na loolu mi ngi koy soññee kenn ku ne teñ xam ne de liñ ñuy laaj fiñ koy def mate na ko torop ndax lépp lu waay jëfal lislaam ngay dund nga faatu yi woowa du dog te li ñuy def suñu bopp xamuñu ba xam sëriñ bi nang na ko suñu bopp rek lañ koy def suñ bànneexu bakkan rek lañ topp fexe ba suñu mbir di jag fexe ba suñu téléphone di rafet leneen la di jag waaye suñu bàmmeel mu nduñ ñu dara te foofu mooy kërug dëgg ga kon nañ fexe ba ciy def liñ ci war a def sëriñ bi nee na ndigal loolu nag buñ ci góorgóorlu ba kenn ku ne matal ko dana ñaan ci darajee gaa yu baax yooyu suñ borom faj aajo yépp saahira wa baatinan kon nee na loolu mooy kàddu yi